Ami moom nga xam ne moo gën a sopp ci kër gi. Elle est adorable macha allah. Aïda Surum la. Da ngay bañ Aïda Surum la. sans oublier Ngor ak Doudou ñooñu dama leen def ci sama xol. te xam naa ne it c'est réciproque. ba ci Major sans oublier Pathé moom dootul sama xarit léegi mën naa wax ne sama frère la. sama complice la. jërëjëf su ma paree ci loolu yëpp jubal ci sama xarit. bu ma gërëm ci kanamu xale yi. dimbali maa la ko ñaan rek. waaye bàyyi ba nu wér rek dimbali ma rek. Adja laa waxal. oui. Adja ma lay ne mention spéciale à toi nga nangu nekk yaay ju baax nangu uuf ñëpp tey bu ma amee place bi ma am fii ci kër gi vraiment bokk nga ci ndax bu la neexoon ma ñëw nga bañ soo bañoon sa jëkkër mujj la topp nga jàngal ma lu bari ma nangu nekk élève yi tamit nangoo jàng vraiment je t'en serai reconnaissante di la ñaanal di la gërëm mënuma wax nag su ma waxee vraiment day doy waar léegi bu loolu lépp weesoo nag dama fas yéene dellu France vaquer ci samay occupation